dal leen ak jaam vidéo tay bi nag dina àddu jëm si kii di président Macky Sall 14000 milliards yi nga xam ne nag leb na ko mu nekk lu doy waar ki nga xam ne dina ko wutu si Sénégal loolu lépp nag dina ko fay wala ñun sénégalais yi sax dinañ fay 14000 milliards yooyu noonu nag mu nekk mbir mu doy waar jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si ak kii di Guy Marius Sagna moom tamit daal dinay bind tamit benn lettre wala loo xam ne dund na ko ci Sénégal ba jamono bii tamit mën nañ ne mooy am Sénégal ba nii surtout nag li nga xam ne daal dinay xewoon fële sa conseil constitutionnel moom Guy Marius Sagna daal dina siy bind ab article loolu lépp dina ñëw dégtal leen ko jàngat yi nga xam ne tamit amal nañ ko si ak ay révélation aussi yu ama moom solo yi nga xam ne amal nañ ko si comme niñ koy waxee bu fekkee gan nga si chaîne bi bu fàttee abonné bu fekkee tamit yàgg nga nuy suivre like vidéo bi dina si am solo bësal tous like bi rek du la yàqal dara jaa ngeen jëf ñu daal leen di dégtal vidéo. Macky Sall de 14000 milliards la leb 14000 milliards maanaam ki fiy toog bu fi toogee maanaam mën nañoo wax ni chaque at dinañ fay 1000 milliards ba muy ati at yu bari sax ñun moom mënuñu koo fay suñuy sët sax dinañ si fay wax ma la suñuy doom de mais suñuy sët sax dinañ si fay Macky Sall ba mu toogee ak léegi liñ ko voté maanaam li ko Sénégal jox ci ay milliards mi ngi toll ci 50000 milliards maanaam juróom fukki junniy milliards francs CFA maanaam dayo bi nga xam ni moom lañ ko àppaloon ci muy leb weesu nañ ko 70% maanaam Macky Sall leb na ko weesu na ko sax waaye lépp nag suñ pétrole bi ak suñ terre bi ci lañ koy fay ak gaz bi ak ñun suñu zircon beeg manganèse beeg zinc ak mbooleem daal yi ñu am daal ci la ñuy jaar fayee ko moo tax tubaab yi lu ñu dem ñu lewal ñu parce que xam nañ ne ñun yor nañ lu bëree bëri waaw Macky Sall bu doon ci plan liggéey carrément rek nga xam ni comme wàllum budget fi Ablaye Wade yóbbu budget bi maanaam fi Ablaye Wade liggéey sax Macky Sall liggéey ko li tax loolu mooy waaw kon Pastef les patriotes Ousseynou Ly la nee na maanaam juge deuxième cabinet bi xam naa Mamadou Seck lay war a doon suma juumul nee na maanaam dafa mandat dépôt juróom-ñeenti ndaw yi Pastef yi doon wër doon sensibiliser nit ñi ngir ñu dem jëli seen carte yi keroog dimanche lañ leen tegoon loxo juge deuxième cabinet bi nag maanaam mandat dépôt na leen maanaam yóbbu na leen kaso daal waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah Pastef les patriotes ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare mel ni lii coalition Sonko président posté na ko su ma juumul it président Ousmane Sonko def na ko ci page Facebook am mu ni maanaam daal nee na ñu dem jëli carte électeurs yi ci gox yi mu nekk nee na daal bu ñu sukkandikoo ci article L54 ak L328 ci code électoral bi maanaam loi bi nga xam ne moo tënk wàllum vote ak voté nee na loi boobu maanaam lim xaatim mooy commission yi dees na ko jëmal ci mbooleem commune bu nekk ci biir Sénégal kon nan dem jëli ko bu dee ci wàllu diaspora bi diplomate maanaam bu dee ci kii di wàllu diaspora dees na ko def ci ambassade yi ak consulat yi kon na Sénégalais yi dem jëli seen carte électeurs yi bu dee it doon na wax naan bu fekkente ni da ngaa perte sa carte électeur wala sa carte d'identité da ngay dem ci commission yi ñu jox la buñ ko saytoo ba xam ne yow da nga koo perte daan la jox ab récépissé maanaam ab certificat de perte ngay wut bu ko defee loolu dina la mën a dimbali ci vote yu mel noonu daal kon mbokk yi dem leen jëli carte électeurs yi te waajal le 25 février 2024 wax ji kat lu muy bari ay carte képp mooy fal ay vie du fal ay like du fal nan dem jëli carte électeurs yi fal président Ousmane Sonko 2024 incha allah agsi na ñi ngi ci sax nag le 25 février. Guy Marius Sagna mooy fàttali ni maanaam 23 mars 2022 mu ni lu ëpp fukki policier
doon nañ ma arrêté maanaam lu ëpp fukki takk der ñoo doon ma arrêté mooy image boobu ngeen di seen ñoo doon ko jàpp ci bisub le 23 mars 2022 li ko waraloon mooy manifestation yi mu doon amal ngir contre parrainage mi nga doon amal manifestation yooyee ca kanamu ministre de l'intérieur te nee na jamono jooju fekkoon na cour de la justice CEDEAO waxoon na Sénégal mu dindi wàllum parrainage bi ndax méngoowul ak démocratie te nee na même parrainage boobu maanaam moom moo tey jii daal moo indi xat-xat yi ci lañ jaare ba gàllankoor ay candidats yu bëree bëri ci élection 2024 yi ñu jëm février 2024 yi nee na nag maanaam mi ngi feeñal ak jàppaleem ak àndam ak ci mi ngi feeñal ak jàppaleem ak àndam ci mbooleem candidat boo xam ni yàqal nan la sag bokk ci élection yi ñu jëm jaarale ko ci parrainage nee na li ci gënoon a garaaw mooy le 23 mars 2022 boobu mooy bi leen policiers yi jàppee nee na maanaam ci biir camion bi leen dugaloon camionnette bi leen dugaloon ay nervi yu cagoulé wu ñoo ci nekkoon ci biir nee na bi leen di libéré maanaam dañ leen a sànni ci ay place yu bokkul maanaam ci ay 23 heures loolu yaakaar naa ku ne yaa ngi koy fàttali mooy ñu am Guy Marius Sagna ñoom Dame Mbodj nee na am na ñoo xam ne dañ leen a sànni woon Géejawaay ci Falawo yi am na ñoo xam ne Technopole Pikine am na ñoo xam ne dem bay jub jam ñaaji ñu sànni leen ko nee na li waral noonu loolu moo ñuy xeex parrainage bi daal waaw loolu lay fàttali day fàttali ni rek moom ba muy xeex parrainage bi yàgg na ndax xamoon nañu fii lañ jëm waaw maanaam loolu lay fàttali rek di feeñal ak jàppoom ak féeteem ci ñi nga xam ne dañoo jaar ci parrainage bi rek yàqal leen seen candidature 2024. justice bu bon ànd ceeg Macky Sall ci ñi ma ko war a wax ndax am na ñu baax ñu am fula ñu gore ku ci mel ni Ousmane Thior ku ci mel ni Sibosi ku ci mel ni Clédor Ly ak ñooñu ànd ak ñoom Bamba Cissé ak ñeneen ñi ñoo tax ñu naan avocat ñoo tax ñu naan magistrat ñoo tax ñu naan juge ak procureur boobu nga xamante ne day bañ njuuj njaaj parce que Macky dégage maa ngi nuyu ñëpp parce que boo xoolee Mamor yow yaa ngi Espagne moo tax Moodu Fatou lii moo leen metti lii moo metti seen xol wallahi lii moo metti seen xol parce que dañu nekk ci réewu droit réewu loi lii moo metti Moodu yi metti Fatou yi ba tax ñu aj leen Macky Sall ne duñu ajje ko mais ka zapta kàcc na fen na parce que tey justice bu baaxoon parce que justice mooy segg dugal ca kaso ba war a garder jox leen seen àq seen yelleef ndax ñu xam ne ñoom ay jullit lañ xam ne yonent yàlla Yuusufa jar na kaso ngelawaay bu dul dara ñu respecté kaso ngir yonent yàlla Yuusufa kuy wuy jullit laa wax ndax lii yëpp ci justice la tey jii justice bu déggoon lii luy waxam yoon na am te ne ñoom magistrat huissier dugg ci kaso bi xool ni ñu leen torturé consulté ko xool constaté ko jël homme de tenue yooyu indi leen ci justice atte leen dugal leen ca kaso ba ñu bokk ñu torturé lii mooy loi justice lii mooy droit justice mais tey sunu justice bi am na ñoo xam ne bu ñu tëddee du ñu nelaw am na ñoo xam ne bu ñu lekkee du jàll xamul tax naqar gu ñu am ci justice gi te ay magistrat lañ te ay avocat lañ te ay juge lañ te ay procureur lañ mais dañu am lu leen metti parce que dañ leen joxul seen loi seen droit di galgal seen làmmiñ di téye seen kaddu ngir lan alalu àdduna di ko jox ñeneen nga xamante ni ñi ñu téye seen kaddu téye seen dëgg ñoo dàq jàng ñi nga xamante ni ñoo ngar gàjjoo ay fenu Macky Sall téye ko di ko xeexee ci justice bi lii la Sénégalais yi di xeex moo tax teg ngeen ci seen bët doom yi ñuy torturé doomu Casamance yi ñuy torturé xeet gi ñuy partagé di leen dugal ci kaso bi ñu leen di torturé François Makabu anamu ci kaso bi Didier Badji Fulbert Sagna oustaz Alioune Badara Ndao anamu ci kaso bi te Didier Badji Fulbert Sagna homme de tenue nañ kon yéen homme de tenue yéen da ngeen war a ànd xeex Macky Sall toroxal ko parce que seen moroomu homme de tenue ni homme de tenue nekkee noble ngeen bokk direct jamono bangoo xarendoo màggandoo doon ay classe on s'en fout ay classe on s'en fout caatu bangoo am taawu bangoo am ngeen waroon a yéen nekk doon on est en ngeen waroon àndandoo on est ensemble
di xeex seen ak ak seen yelleef waaye homme de tenue bu demee bay toroxal moroom homme de tenue bu dem bay méttital homme de tenue di ko torturer homme de tenue taxaw di ko xool bokk ci ne ko torturer naa lu ma métti Allahu akbar laa ilaha illa allah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sall yàlla ko yàlla xalak toroxal ko ak képp ko nangu ordam ak képp kuy toroxal doomu aadama ak képp kuy toroxal doomu sénégalais homme de tenue bu ngeen demee yéen ba ñuy torturer seen moroomu homme de tenue ngeen ànd ca bokk ca kon ñun citoyen ñun civil du ñu metti du ñu saf homme de tenue li ngeen di torturer xew aayul de ñàkk xew moo aay du da ngeen a xew aayul def leen lu leen neex waaye dinañ xew Allahu akbar dinañ xew mooy lan dëgg dëggay ñëw xewil fen taskër fen tasaare fen wasaare fen dajale ko waat ba mu ne ngodd tax ko mu mel ni sooy dut dugal ko ci mbalit mi lii mooy fen homme de tenue yi ragal leen yàlla ci ñi ma ko war a wax addina saxu bar sàq day sax te balaa bar sàq yàlla dina leen toroxal fii ndax yéen ak askan bi la askan bii ngeen xool ne leen jàq ñu ne leen jàq ñuy seen sœur di seen frère di seen yaay di seen papa seen yaram dawul tubaab sax du ko def moroomu tubaabam yéen nit ku ñuul africain jullit ngeen koy def seen moroomu doomu aadama waaye ko ko ciy def yal na la yàlla toroxal yal na la yàlla xalak yal na sa àddina raw safara yal na sa àddina raw mbugalu safara ci barke leeru alquran ak